waaw salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seetaan chaîne bi nga xam ne mooy Barhamiennes TV tey ñu ñëw ci seen émission yi nga xamante ne dañu koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo am événement di ko préparé di ci ànd ak ñoom di leen laaj ak tontu yoo xamante ne lépp dafay jëm ci wàccaayu événement bi waaye balaa boobu dañuy nuyu waa Médina bu ñu nee Médina nag dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass bi nga xamante ne moom moo teewal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim bi foofu jiite tamit ñi nga xamante ne ñooy mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ jugee ci moom it dañuy dem ci ki nga xamante ne mooy imam Cheikh Aliou Cissé mi nga xamante ne mooy imaamu juma grande mosquée Médina Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ jugee ci moom it dañuy dem ci rakkam bi nga xamante ne moo yor porte parole bi waaye tamit moom moo ko uutu jamono ji ci imaamatu gi ki nga xamante ne mooy Cheikh Mahi Aliou Cissé waaye buñ jugee Médina dañuy ñëw Dakaaru fi nga xamante ne fi la ñu fekk baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Lamine ñu naan ko Baba Lamine le consensus moom it ñu koy jox suñu ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax waaye tey nag dama am mbégte gi nag mooy damay dalal koo xamante ne ci faydu bi dafa indi lu spécial du ma ne sax lu spécial waaye dafa indi loo xamante ne lu raar la loo xamante ne waa faydu xëy na daawuñu ko baaxoo di ko dégg muy lan muy musique arabe ku xam Mawlana Cheikh Ibrahim xam mbëggeel bi nga xam ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon képp koo xam ne da daan tagg yonent bi rek Mawlana Cheikh Ibrahim daan la bàyyi xel daan la déglu ñu ràññee ci woon trop ku nga xamante ne benn soxna la bu nekkoon Égypte ñu koy wax Kalsoum mu nekk ku xamante ne ku mënoon a tagg yonent bi la waaye ci façon boo xamante ne façon bu doy waar la tey nag ñu ñëw ànd ak koo xamante ne dafa indiwaat loolu muy lan muy musique arabe di ci tagg ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim di ci tagg ki nga xamante ne mooy ay njabootam waaye itam di ci tagg ñi nga xamante ne ñooy muxadam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim kooku nag su ma waxee lii sa xel dina am ci kum daj waaye du ma la wax turam dama koy bàyyi rek moom mu présenté boppam nuyu leen ñu saafonteeg moom incha allah tey ci émission bi Cheikh. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi leen di leen ziar bu baax a baax di ziar képp koo xam ne rek mi ngi suivre chaîne bi muy Barhamiennes TV macha allah di jagleel nuyoo bi suñu xalifa muy xaadimul umma di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak imam Cheikh Tidiane ñu koy ñaan yàlla may ko wér ak ki nga xam ne mooy naati xolos muy Cheikh Mahi Cissé ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam ci barke alxuraan karim di nuyu son papa di nuyu suñu yaay di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi suivre scène bi ak mboolem muxaddam Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ci nekk fii nga xam ne mooy Dakar macha allah. macha allah mu nekk nuyoo boo xam ne nuyoo bu am solo la waaye dañuy wax ne xel day fattu waaye ñëpp xam nañ jamono ji faydu Mawlana Cheikh Ibrahim am na benn damm bu metti bu ñu dal mooy ki nga xam ne mooy génn ak àdduna oustaz Ahmed Ba ñëpp xam ko ci borom xam-xam ñëpp xam ko ci pays bi tamit ñëpp xam ko ci joxe xam-xam tey ji kooku génn àdduna démb lañ ko denc tey nga yëg loolu tey ji lan moo doon sa njaal boo xam ne yaa ngi koy jagleel ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe. macha allah loolu liñ ciy wax rek mooy li woykat bi ne woon xad maata xawmun wa maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaat am na ñoo xam ne ay nit ñu dee lañ waaye seen ngëneel du mas a dee ci nit ñi waaye am na nit ñoo xam ne ñu ngi dund waaye fekk nañu dee lañ ci nit ñi te Oustaz Ahmed Ba banqaas la woon ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi daan joxe xam-xam nekk yarekat boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yar ak ci diine ak ci maarifa ak ci xam-xam boo xam ne bu koy joxe rek yow mi ngi koy jox danga koy mën a jëriñoo ñu ngi koy ñaar yàlla xari ko àjjana te dëkkale ko sëriñam nga xam ne loolu rek la doon ñaan ñu ngi seetaan ci vidéo mu ne man ootewuma dara ootewuma benn maqaama li may oote rek mooy mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom laay ñaan yàlla defal ma ko te li ko nit ñi seedeel yëpp amuñ sikk sàkk ne yàlla nangul na ko mbëggeelam ci Cheikh Ibrahim Niass yàlla dëkkale ko Cheikh Ibrahim amuñ ci sikk sàkk ndax bàyyi moo ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi bilaa buhtaani te oustaz bi Ahmed Ba ci loolu la nekkoon kon ñu ngi koy ñaar yàlla xari ko àjjana moom ak zakir bi nga xam ne muy Seyda Alassane Niass macha allah moom it ñu ngi koy jaare bu baax ay waa famille yëpp nekkoon tuddukati yàlla te bàyyi nee na tuddukati yàlla yi ñoom ñooy xuddaamul fayda te kon kooku ci la bokkoon moom it amuñ sikk sàkk ne comme ni bàyyi nekkee woon xaadim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu nekkee ko xuddaamul fayda te bàyyi moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amul wax amul sikk sàkk kon tamit koo xam ne bëkk léegi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la ci tari ay abiyaatam ci tudd yàlla di bégal nit ñi
te yàlla loolu la ñu sant deen ma tudd ma leen tudd kon wax dëgg fa yàlla njottal nañ ko njott bu rafet ne dëkkuwaayam moom it fekk dina ci nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaw mi yàlla na ko yàlla xare àjjana ci wàllu Ibrahima Niass macha allah ñu ngi koy jaare faydu bi yëpp. mu nekk tiis boo xamante ne dal na suñu kaw comme ni nga ko waxee ki nga xamante ne tamit Zakir la nekk mbokkam ci li nga xamante ne ci loolu ñuy yëngu ñoom ñaar muy mbirum tudd yàlla muy Cheikh Alassane Niass bi nga xamante ne moom it même jour bi tamit lañ ñu ko tàggee mu nekk tiis bu méttee métti waaye tey dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom moo waral mbir yi mooy Cheikh Baye Biteye comme li nga xamante ne mu ngi koy yëngatu muy musique arabe bi nga wax tey jii boo ñu doon wax ci Cheikh Baye Biteye ni mu tàmbalee ak fi mu jógee ak fi nga def cosaan yooyu yëpp daal bëgg nañ ko xam ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Baye Biteye. waaw macha allah Cheikh Baye Biteye benn jàmm bu xeebu la juddoo fële ci Kaolack ci kër Cheikh Ibrahima Biteye suma wàllu papa foofu la suma wàllu yaay ci këru maam Abdou Niang ak kër maam Cheikh Satou Niang ñi dugg nag ci wàllu musique arabe li ñu ci gën a bëgg li ñu ci gën a dugal mooy suñu bëgg-bëgg la woon boo xam ne suñu waajur dañ ko amoon lool bi yàlla defee ñu juddu yàlla teg ñu mission boobu ñu continuer ko nekk suñu école imam maa ngi leen nuyu di ci yëngatu ba yàlla def tey mu nekk suñu bëgg-bëgg daal ñu gis ne pourquoi yenn kër yi ñu gis yëpp ci Sénégal am nañ ku leen fa représenté ci wàllu musique arabe lu ci mel ni Tivaouane lu ci mel ni kenn ak kenn yeneen dëkk yi ñu ne nag wax dëgg fa yàlla ñun lii moo nekk suñu bëgg-bëgg nañ ci jël abiyaat Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi nañ ci woy mboolem mag ñu baax ñëpp moo tax ñu jël suñu groupe ñu tuddee ko Rihabul Kibar muy ëttu mag ñi moo tax bàyyiwuñ ci benn këru diine bàyyiwuñ ko bépp xasida boo xam ne mag ñi tagg neen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu moo nekkoon seen keppaar ñoom rek dinañ ko jël bokk ci ñenn ñi nga xam ne dañ koy fàttali ndax mënuñoo fàttali Baye Niass moom li ko woykat bi waxoon rek xasaayid yi nga taalif ma ne su koy may ajaayib yi nga sàkk siwal na rek daan loolu moo tax ay xasidaam kenn mënu koo dajal mais lenn li ñu ci yàlla baaxee rek dinañ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bugg di woy loolu moo tax di nekk suñu yoon muy musique arabe ñu bëgg ko loolu nag wax dëgg fa yàlla te ku ñu xam tamit loolu moo tax nga xam ne wax dëgg fa yàlla macha allah. macha allah mu nekk lu am solo su ma la déggee xam naa ni mooy mbir yi yow da nga juddu fekk say waajur nekk ci waaye tam su ma la déggee mooy da nga roy luñ bëggoon la ma ngoog léegi nag man su ma la déggee mooy da nga gis tamit ay këru diine am ko nga gis ni Mawlana Cheikh Ibrahima war na ko am nga ne xaaral man ma ñëw apporter ko waaye bi nga koy war a commencé tàmbali est-ce que da nga dem ci kilifa yi nga xamante ne ñooy kilifa Medina Baye ñaan leen ci ndigal wala. waaw nekkul ñun ñoo ko fi indi sax ndax doomu Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Mouhamed Nazir da ko daan def ci école bi école Nas ñoom it ñu ngi leen nuyu bu baax danaan jël ay xale di leen tàggat ci woy musique arabe ak ci théâtre te lu Cheikh Ibrahima Niass bëggoon la ba may ko ci ndigal moom mu def ko waaw loolu moo tax boo demee ci école Nas chaque fasco bi ñuy def li ñuy tëjee seen fasco bi dara lu dul musique arabe lañ koy tëjee xale yi jàng ay abiyaat Mawlana Cheikh Ibrahima Niass abiyaat yi mag ñëpp di ko woy foofu ci programme bi mu nekk loo xam ne lu neex nit ñi la te biñ tàmbalee tamit ba jëm yàllaay tey surtout Cheikh Mouhamed Nazir mu suñ groupe bi ànd ci ak ñun te li ñuy def tamit mag ñëpp may nañ ñu ci ndigal gërëm nañ ñu ci ndax bi Pape Mahi di ñëw ci ganaleem bi rek ñun ñoo ko doon accueillir ci tànt bi yenn cérémonie yu bari yoo xam ne dañ koy def mu aju ci dëkk bi tamit ñu ci mën a fekkee dañ koy fekkee léegi macha allah te comme lu Cheikh Mouhamed Nazir nekkoon la rek gëm naa ne loolu moom buñ ci nekkee tamit dañoo ñëw mottali yoon bi rek waaw ndax bokk na tamit ci li gën a tax ñun tamit ñu gën a bëgg musique arabe macha allah. mu nekk lu am solo li nga wax li tax ma laaj loolu mooy ñun pays bi dañ baaxoo ne lépp looy dugg rek boo ci amee ndigal rek ndigal mooy doon sa mbóot maanaam mooy doon li nga xam ne moo lay gunge moo lay dimbali ba nga xamante ne di nga ci am succès waaye tey jii ku xool tey jii fi nga jugee ak fi nga yegg si dañ xam ni mbóot boobu gunge na la tey mbir mi ngay def barkeel na parce que mag ñi ñoom ñoo ci nekkoon comme ni nga ko waxee Mouhamadou Nazir ci la nekkoon te it ku toll ni xalif bi tamit di ñëw nga di ganale nga taxaw jàkkaarloog moom wan ko
li nga xamante ne mooy musique bi ngay def vraiment mu nekk lu rafet loo xamante ne ñun pays bi yëpp ne ni commencé nañ du miinal suñu bopp ki nga xamante ne mooy Cheikh Baye Biteye ak li nga xam ne moom lay def waaye ñu xam ne début dafa métti tamit même bi yàlla defee mu nekk ci xalifa bi bees bi muy tuddee boppam xaadimul umma man maa wéy ba pare jox ko micro bi école arabe boobu mi ngi ñëwoon ci fête bi ma lay wax ni école arabe man maa wéy ba pare bi ma wéy allahu akbar xasbi bihi wa bi taaha laa wéy ba pare ñëw sukk si ronam jox ko micro bi ci bis boobu la annoncé ne man buñ ma ooyee Pape Mahi Niass nen ma ooyee xaadimul umma ci jour boobu te loolu programme boobu man maa ci nekk ñu doon ko animé. donc ñu comme ni ma la ko waxee rek début boo gis dafay am ay xat-xat yoo xamante ne da nga ciy jaar tey jii boo ñu doon wax sa début métti woon na wala métti loolu. waaw yoon bu baax moom du yomb ndax da ngay tàmbali mbir. waaw bëgg lépp mat mais da ngay am lii tey doo nga ñàkk lii suba nga utiwaat leneen loolu mooy yoon booy gis rek amul benn yoon bu métti waaw comme li woykat bi waxoon rek laa tuksiru shakwa bi uxra yaa fata man baa nuuran bi du jaafa sa yandam maanaam doomu aadama suy bëgg dara du bëri lu muy tawat waaw boo bëree lay tawat rek yàlla dina la teg nattu ci yoon bi nga nekk mais nattu yi ñu lay teg nga koy muñ loolu mooy tax li nga soxla nga mën koo am li ma soxla abiyaat ma soxla woon mooy fal ilmu laa yu'taa liman yaxshaa tawaa ba rabbuna abdan saburun yulhim xam-xam duñ ko jox koo xam ne dafa bëri lu muy tawat wala dañ koy jox koo xam ne muñkat la bu ko defee yàlla mën koo ilham ci lim nekk wax jooju dama koy àbbu rek ne mbir mu sotti duñ ko jox nit koo xam ne dafay dem ba mu yàgg mu bàyyi dañ koy jox koo xam ne dafay nekk ci yoon bi muñ bu ko defee ku yàgg ci teen baab fekk la loolu laa soxla woon ci yoon moo tax mbir mi yombul daal mais nag dañ ciy nekk ngir liggéey ngir bokk ci li Baye waxoon alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taqbalu am daaxi wa taqbalu man yaxki loolu la ñuy ñaan yàlla bokk ci te dafa bëggoon tamit ndaw loo xam ne dafay jooru lim bind loolu moo tax ñuy jéem a góorgóorlu pour bokk ci loolu moo tax duñ yokkat ndax suñ sëriñ yokkutoon ci liñ nekk macha allah. jërëjëf Cheikh Baye Biteye waxtaan bi li ma ci neex rek mooy say li ngay wax yëpp da ngay coppati ci ay wax Mawlana Cheikh Ibrahim te loolu rek moo war a nekk référence ndax lim bind wax na ko nee na samay bind mooy sama meññeenteelu dund donc ay waxam dafa wér boo koy wax sax xol yi ñoo koy nangu da ngay gis ni muy duggee suñu xol yi donc mu nekk mbir mu xamante ne mbir mu doy waar la waaye leneen li tamit mooy inspiration yi ci lan nga koy jëlee maanaam yow booy def say taalif say way da ngay dem ci way baytu Mawlana Cheikh Ibrahim yam foofu wala da ngay dem ci taalif yi nga xam ne tamit olofal yi nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo ko doon bind ci Mawlana Cheikh Ibrahim lu ci mel ni ay Faas di Salaamun wala yeneen ak yeneen wala tamit da nga koy yaatal tamit ci këru diine yëpp parce que tamit ñëpp xam nañ tamit këru diine yu bëri nañ fii Sénégal ndax yow sa taalif yi da nga koy yaatal ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii. waaw air yi moom daanaka ci mbiru Cheikh Ibrahim Niass la moom mooy xool ku ko neex rek ñu def ci lu ko neex ci yow amaana suñ bëgg-bëgg la ñu ne ko ci lii lañ la bëgg a liggéeyal moo tax moom lépp lu waay nekk rek te nekkal ko ci dana ci dugal la ko léeg-léeg sax ñu def loo xam ne ñun xamuñ lan moo ñu ko def loo mais lépp dañ koy delloo ci moom waaw dañuy gis ay mahabba yoo xam ne mbëggeel yoo xam ne dafay jiyokoo ci nit ñi ñëw ci ñun du ci ñun bàyyi la buñ gis toon bàyyi ci ñun duñu bëgg li ñuy wax ci nit du ci ñun moom la comme Ibou Diouf waxoon na ko ci woyam bi xaw ma ñu ko waxee ne bu leen ma yéem waaw yéem leen kii wax ci man ndax xaw ma karnaas banque ca moom kum ko gaw mu kum ko rof mu mel ni reeteen loolu la rek ñun tamit loolu la ñuy wax buñ ñu yéem mais neen yéem Cheikh Ibrahim Niass bii wax ci ñun ndax lépp lu ñu woy rek mu neex jaamam bi jaamu yàlla yi rek neex ay taalibeem rek moom la mënoon nañoo def loo xam ne du leen di moo tax woy yi ñuy def yëpp dañ koy askanale am na yenn yoo xam ne dañ koy jël ci yenn orafal yi comme Fahazi Salaamu jël nañ ko woyaat ko beneen air léeg-léeg tamit ñi am yoo xam ne ñun ñoo ko xelaatal suñu bopp def ko léeg-léeg ñu jël ci yenn baytu yi nga xam ne Ibou Diouf woy na ko woyaat ko ci beneen facette am luñ ci dugal pour mu mën a attirer nit ki nga xam ne da koy déglu mu mën a xam li nga xam ne moom lay Ibou Diouf di wax léeg-léegi tamit ci suñuy woy da nga gis ñoo xam ne dinañ jël benn wax comme amoon nañ ci
temps yi ci ginnaaw ñu si doon werante nit tuddoob doomi nit ki tax ñu ray doomi nag booy nit a ñàkk ngor yàlla na la xam ma ngay bañ maa ngi ciy nuyuwaale sama soppi bi ma bàyyi dañ ciy werante lu bëree bëri te loolu tey boo ko woytoon ba nit ñi ne lu tax nga wax lii xam-xam du ci mën a génn te gis neen ne bi mu génnee xam-xam feeñ na ci waaye tamit emaluñ ko ci këru suñu ëtt kase mais ñu ngi koy boole ci yeneen kër yëpp parce que comme ëttu mag ñi lañ wax keppaaru mag ñi moo nekkoon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mag ñëpp seen jokkuwaay ci yonent bi la amuñ beneen boobu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Bamba soo ñëwee ci ay bindam loolu la masiri maal axyaari billahi bin nabi wa maa li gayrillaahi awdu masiri soo ñëwee ci Cheikh Alhaaji Malick Si kazaalika loolu la loolu ci doxam yëpp ci yoonu Seydina Muhammad la kon moo tax ñun suñ bind yi suñ woy yi emalewuñ ko ci suñ kër rek même ku ne xam nañu ne ñun suñu ëtt mooy kër Mawlana Cheikh Ibrahima mais comme Rihaabul Kibaar la ëtt mag ñi di leen jël mboolem xasida boo xam ne woy nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy woy macha allah. waaye ci loolu est-ce que woy yooyu noonu ubbil na la buntu nga am programme yoo xam ne yaa ngi koy def ci ñoom. waaw daanaka liñ ciy def ñun dañ koy def ngir bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ci musique bi moo tax ñu koy doxalee noonu am na tey relation yu bëri yoo xam ne am nañ ko ci ñoom lu ci mel ni waa kër Cheikh Alhaaji Malick Si am nañ ñoo xam ne suñuy nit lañ am nañ ci mbir waa kër Cheikh Ahmadou Bamba du ñàkk ne jotaay bi dañ ci gis ñoo xam ne di leen ci teew bu soobee Yàlla te loolu yëpp génnul ci biir tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ci loolu la ñuy coppatee nag parce que ubbil nga ñu buntu mooy lan mooy jotaay bi nga xamante ne moo waral coow li muy le 12 août incha allahu rabbi fii ci salle bi nga xamante ne mooy salle CICES ñu koy wax salle de l'unité africaine nga war fi amal programme boo xamante ne programme bu mucc ayib la programme la boo xamante ne yaa ngi koy def jagleel ko li nga xam ne mooy diine l'islam ndax li nga ciy way ak li nga ciy tagg yëpp du dara lu dul ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay base ci diine l'islam mooy kenn du ko wax te waxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn du ko wax tamit te waxoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay mag ñu baax doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii su ma lay laaj dama lay laaj wax ne lu tax choix wu Dakar nga nekk doomu Saalum ba pare indi programme bu toll nii nga indi ko Dakar lan moo sabab loolu. waaw li ko sabab bi dara lu dul comme ñun ëttu mag ñi lañ tuddee suñu groupe bi wax dëgg fa yàlla niñ bàyyeewutee benn ëtt noonu lañu war a bàyyee benn dëkk te dañoo gëm ne Dakar fii tamit taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Si ñi fi Kaolack lañ dëkk maa ngi leen nuyu bu baax amul benn jotaay buñ mas a def te suñu spectacle boo gis Kaolack rek da ngay gis ne ay sineen ñoom fees na loolu nag ñoom ñooñu gëmloo suñu bopp ñooñu bëggloo suñu bopp ba tey ñu ne lu tax waruñoo mën a tëgg Dakar am na ñu fi nekk xam ne li ñuy def su leen intéressé rek dañuy ñëw ñu seetaan si comme intéressé wut doo ñëw parce que programme moom lépp looy gis rek yàlla am na lu bind na ko sa ësal tey soog a ñëw ñi ci war a teew yëpp yàlla wax na ko bu yàgg ala kulli xaaral di ci ñëw te tamit pour yaatal suñ mbir mi wane ne amuñ benn dëkk kase parce que programme bi nekkul Kaolack ndax dañuy am ay concert tey ñuy jël suba am muri ñuy jël waa kër maam xalifa yi yaa ngi dégg programme bu jot seen gàmmu su jotee dañuy ñëw jox la ne la woyal xasida maam xalifa yi lu toll ak ay seen morta waa kër Cheikh Ahmadou Bamba léegi tamit ñun loolu lañ xalaatee ne pourquoi war a ñëw Dakar ñu defi programme ndax am na suñu soppi bu nekk ñu jël suñuy alal jël suñu doole ñëw jël salle bi ñëw tamit pour jéem a saafante ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy abiyaati Mawlana Cheikh Ibrahima Si ak bind moom loolu moo tax rek ñu suwaa Dakar mais du dara lu tax ñu war koo mën a def ndax foog naa lii mooy suñu première fois mu organiser programme te man maa ko defal suma bopp loolu tamit pour jaay ci liñ nekk moo tax ñu koy def su si yàlla àndee rek lu mu ci def rek lu mu ci soppi ne rek gërëm mu nekk tontu bu am solo li tax loolu man dama wax ma ne nit ki booy bay da ngay bay sa wayu tànk boo liggéeyee sa wayu tànk ba liggéey mu xam ne yow liggéey nga foofu nag ngay commencé nga exporter li nga xamante ne moom nga liggéey ndax Dakar dafa nekk ville boo xamante ne moo ëpp ouverture bu ñu waxtaanee rek te dëgg tax moo ëpp tamit visibilité te it moo ëpp opportunité tey jii li la événement bi mën a may Dakar xëy na boo ko doon def ci région yi du la ko mën a may waaye ñëpp xam nañ tamit préparation wu événement Dakar dafa métti lu ci mel ni nga jël salle bu toll ni CICES
nga war a am tamit yeneen moyens yoo xam ne da nga ko war a dajale pour defar sa événement tey jii su ma la doon laaj foo ci toll lan nga ma mën a jox. waaw loolu ñu ngi ciy sori bu baax di ci gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi yëpp ak ñu dox ci salle bi ku ci mel ni Cheikh Fall ak waa Kaolack yi ñoom it bàyyiwuñ ñu programme bi ci mel ni Seydou ñoom Omar Niang ak waa Nujumul Huda bi ñoom Baye Seck ñi ngi ci ñoom it Dakar fii ñi fi ne ku ci mel ni Cheikh Fall Asmari Kon ak Aliou Barham ñoom it ñu ngi dox ci jéego yi ak yeneen soppe yoo xam ne ñu ngi jàpp ci programme bi moo tax organisation benn mënu koo def mais am na ñu nekk si suñ ginnaaw te ñu nekk suñ ginnaaw tamit bëri na maa ngi ciy profité di nuyu suma sopp bopp muy Cheikh Moussa ak Cheikh Mam Alhaaji nga xam ne ñoom lépp luñ nekk rek ñu ngi ci suñ ginnaaw ñu ngi jàppale bu baax a baax suba ngoon gu dégg ca wéetuñ ci programme bi ndax suba ngoon ñu ñuy oo di ñu laaj suñ xalaat rawatina nag sama staff bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële Kaolack ñoo Omar ñoom ñoo gën a sonn sax ñoom ñëwuñ fii waaye ñii Kaolack ñu ngi ci ñoom it di def ay jéego yu am solo Dakar fii moom boo gisee li tax sonnuñ fi mooy daanaka li ñuy dox lu bëri Cheikh Fall mi ngi fi Aliou fi Asmari mi fi ñooy dem dox ko ñoom it ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax yomb na yombul ndax première fois la da nga bëgg bunt yu bëri ubbeeku mais ñu bëri xamaguñ li ngay def moo tax yenn porte yi dana tëju mais da ngay def pour faay di nga xam ne gis nga ko ci nga mën cee jàngatee pour bu déwénee nga mën a xam fi ngay teg sa tànk première fois du yomb waaw première xataa lekk boo koy def premier tib bi ngay def rek suur loowu la da nga tibaat su yàggee di nga xam yoon bi fi ngay jaar ba saa yoo paree rek di nga xam ne li nga bëggoon am loolu moo nekk suñ première fois fi Dakar ñu ngi ci oon ak taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp ndax am na ñoo xam ne dara jaaree leen bis bi tuddee nañ leen ko te gis neen seen liggéey ci faydu bi moo tax ñoom it ñu tuddee leen ko waaye ñu ngi leen ciy séentu incha allah rabbi macha allah. macha allah mu nekk kaddu yoo xam ne vraiment ku ko dégg rek nga nekk taalibe nekk Dakar nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim nekk jullit nekk Tidiane boo déggee appel bi waroo rester insensible mooy maanaam warul toog rek ne programme bi du ma ci dem déedéet ndax programme bi su réussir Mawlana Cheikh Ibrahim moo réussir ndax amul sikki ni ambassadeur Mawlana Cheikh Ibrahim nga li ngay def Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm na ko ndax Mawlana Cheikh Ibrahim lu dul tagg yonent bi gërëmu ko ndax ci yow loolu nga nekk vraiment ñuy wax mbokku taalibe yëpp man en personne may lancer appel bépp xadara boo xamante ne yaa ngi ndakaaru fii bépp mu xadam boo xam ne yaa ngi ndakaaru fii ñu ngi lay lancer appel nga soññ say taalibe ne leen ñu ñëw jàpp ci bés bi ndax bés bi buñ ci jàppee rek nañ xam ne ci bésu Mawlana Cheikh Ibrahim lañ jàpp waaye bu bés bi réussir nañ xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim amati na ndam ndakaaru ndax loolu rek ñun mbégte Mawlana Cheikh Ibrahim rek lañ war a sàkku mbégte Mawlana Cheikh Ibrahim rek lañ war a def suñu yitte waaye mbégte Mawlana Cheikh Ibrahim rek lañ war a def focus comme ni ko xale yi di waxee vraiment mu nekk appel boo xamante ne Cheikh Baye Biteye mi ngi leen koy lancé pour taalibe yi def mobilisation exceptionnelle pour ñëw ci li nga xam ne moom mooy événement le 12 bi waaye ku wax événement wax ay surprise Cheikh Baye lan nga war a lan wax du ma ne nga wax surprise yi waaye nga confirmer leneen rek bu ñëwee dinañ gis leneen loo xam ne suñu ko gis. waaw macha allah comme fi nga daanalee rek ñun suñu ndam mooy ndamu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax faydu du ñaari faydu benn faydu la waaw àddina du neex nag duñu am ñaar te ñun taalibe Baay tamit bëgguñ ñaari nit kenn leen bëgg mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ki la xamal yàlla te muy sa wasila su taxutoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lim xam du ko xam kon ñun benn jokkuwaay lañ am benn buum lañ am ñun ñëpp li alquran wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu la moom la ñun ñëpp war a ngoyee ci buum Mawlana Cheikh Ibrahim Niass comme ni ko waxee woon ci abiyaatam bi ne karashi biha xalaqtu ahla mawaddati hum nasaru diina nabii fi ala qad i'tasamu bil habli muhammadan kibaaran wa atfaalan nisan wa rijaalan comme ñam bàyyi woon fële ci karaas yi ñoom gis neen ne ñi ngi ngoy ci buuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun tamit ngoy ci buum ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass sax ci ba ilaa yawmal xiyaamati moo ne loolu nag mooy ne lépp lu taalibi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass oote nga xam ne taalibi Cheikh Ibrahim Niass oote wul yow yaa oote loolu nag mooy lépp lu taalibi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nekk nga xam ne taalibi Cheikh Ibrahim Niass lim nekk nii tamuy lu baax loolu yow la
moo tax lépp lu muy oote da ngay bëgg mu réussir lépp lu muy oote su fekkee gëm-gëm bi ngay oote Cheikh Ibrahima Niass ci yow la da ngay bëgg mu réussir da ngay bëgg lépp loo xam ne rek bu doon yow fa ngay bëgg réussir àgg fa rek da nga koy yóbbu lii du ñun mais Cheikh Ibrahima Niass la rek ndax tey moo ñu jëral ñi jël suñu alal def ko ci suñuy matériel jënd ko te kenn jëndaluñu ko ay valeur de 1 million wala lu ko ëpp di jël suñuy matériel di ci investir rien que pour mën a bégal taalibi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass parce que am na ñoo xam ne li ñuy def mi ngi yokk seen saw ko ci Cheikh Ibrahima Niass li ñuy def nit tuubee na ci dugg ci diine islam Cheikh Moussa Soxna seede na ci li may wax li ñuy def nit jëlee na ci tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane li ñuy def nit tarbiya na ci pour jéem a xam kan mooy yàlla te loolu yëpp lii rek la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon dañoo gëm ne lii ñun ku ñu ko xeebal ci ñun tuutiwut ci ñun mooy li gën a rëy ci ñun mooy loo xam ne mooy suñu wurus bi gën a fort ci ñun daal ñun tagg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy wurus bi gën a fort ci ñun kon nag suñu ootee bépp taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass buñ jàpp ne Cheikh Baye bi tey rek moo oote mais na jàpp ne Cheikh Ibrahima Niass moo oote dafa war a uyusi loolu rek la képp koo xam ne yàlla boole na jotaay bi rek incha allah dina ci teew ñi ngi kontaan bu baax a baax tamit ci question bi ak jàlle bi ci def bu baax a baax macha allah fàtte naa beneen waaw surprise bi mooy liñ gis ci affiche yi rek am ngeen ci ay artistes yoo xam ne ñu ngi leen ci invité ay Zaké même bokk ma ak ñoom 2000 li may def mais comme première fois la Dakar fii dinaa jël ñenn ñi ñu ñëw bokk ci prestation première partie di ko ci mel ni Zaké xam ci faydu bi ñu ñëw def prestation boo demee ci xadara yeneen xadara yi tamit ku ci mel ni ñoo Omar Madiara Kamal yeneen gaa yëpp jël nañ leen ñu ñëw def seen participation am na tamit yenn surprise yoo xam ne ñi ngi def comme li ñuy def ñun ñoom it ooneel leen ci programme pour ñu ñëw li tax ñu def ko du dara lu dul dañoo xam ne première fois la Dakar te guddi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ootee rek kenn amul ci ngànt moo xam kii tudd yàlla la moo xam ak lu mën a def tam aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ne war na mën a munaasaba ak li ñuy def mais su fekkoon ne dañ ko def pour ñun personnel rek suñu orchestre la ñu oo ñu nekk suñu ginnaaw ñu ñëw taxaw def prestation après génn mais yaatal ko pour wane ne ñun taalibi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñoo nekk benn tey ñi nga jël noonu kenn jëlu ci xaalis jox la pour nga mën koo def ci sa saal mais danga leen a oo ci yow moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw uyu si macha allah maa ngi ciy souligné di ci gërëm benn personne boo xam ne Baye Niass Dey sonn ci programme bi ñu ko jàppee audio la def ne waa Fass Mbao yi maa ngi leen di oo ci programme bi pour bëgg a ñëw kaar di ci def jéego yoo xam ne yu am solo day am jotaay sax xam naa ci dara bàyyi ko dem Fass Mbao rien que pour mobiliser nit ñi jël loo leen bii pour ñu ñëw ci programme bi moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax macha allah dana am ay surprise am waa ahlu biri gi dinañ ci teew ndax defoon leen ak ñoom son boo xam ne ñoo ko bokkoon ñu bàyyi borom jamono ñoom it dinañ daj seen i tey teew ci bu baax a baax ak yeneen surprise yoo xam ne daal ñu incha allah parce que gis naa benn côté am nga ouverture ci ñi nga xamante ne comme ni nga ko waxee waa Akhlou Brick def nga ak ñun duo loolu noonu jafe woon na wala waa jafewutoon ndax li ko waraloon mooy bañ defee suñu émission bi quasi général bi pare ci aara nekkati ay weer yoo xam ne suñ son bi la daan jël di ko déglu Cheikh Fall mi moom xam na ci dara presque bi affaire yi amee moom lañ dégganteeg ñu dox ci jéego yooyu moom mu yàgg sonn ci mbir mi trop te yàlla rek tax koo ji fu ma ko wax ne ko Cheikh Fall lii war nañ ko dafay paas dem bi programme bi ñu ko jàppee ba léegi defu joxuma ko benn trop mooy paasal boppam dem ñoom ak ñoom Assa ñoom Aliou gaa yëpp ñooy dagg seen i tey dem ci programme bi biñ ko waree def liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass dafay yomb gis nañ ne partie bi ñu woyee keroog bañ paree dama xay bëri sukuraat yàlla na fa teew jox ñu yónneen si di ba xam gis nañ ne partie boobu ñoom du seen demin parce que moomuñ ko dañ ma ko bàyyee biñ ñëwee lii seen xalaat ci morceau bi lañ teg te lépp génnut ci xaanun biñ ko joué muy gamme orientale muy afro arabe bi génnut dara dégaamewut ci temps boobu noonu tey buñ ñëwoon tamit ci gamme boobu lañ leen ko moo tax comme ay taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te naan neen loolu moo tax pour ñu wax ci moom dafay yomb buñ ñëwee tamit yàlla yombal na rek am na yeneen artistes yoo xam ne sax waa bi du bees ñoom it xamante naa ak ñoom gars yu bëri kenn ku ci nekk rek nañu faydu bi séntu ne gëm leen ne
dinañ def ak ñoom lenn pour gën a mën a yaatal suñu mbir moo xam ne ci nekk ak yeneen artistes yoo xam ne ñu ngi bokk ci ñoom ñu ngi def ah vraiment émission bi am na solo ndax yu bëri feeñ na fi tamit ci sa carrière bi nga xam ne bi nga tàmbalee waaye tamit ci ouverture bi nga xam ne am nga ko par rapport ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoom ñu ngi yëngatu ci leneen waaye tamit gis nañ tamit wax nga ne programme bi incha allah boom buñ xoolee ba xool ñaari partie sax lay doon première partie bi zakir yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci pays bi di zikar li nga xamante ne moom la nit ñi tàmm dégg invité nga leen kon ñooñ buñ ñëwee di nga jox panel ñu mën a exprimer li nga xam ne moom la ñuy jëfe yow tamit deuxième partie bi incha allah di nga ñëw toog ak sa orchestre wan waa Dakar ne leen Cheikh Baye Biteye seen doom lii ci lii la nekk ci lii lay yëngatu vraiment mu war a nekk nag man ma insister waat ci ne na mbokk taalibe yëpp def mobilisation ñu ñëw wane ni ñun ñëpp ñoo bokk Mawlana Cheikh Ibrahim parce que dafa wax benn wax bu am solo faydu bi benn sëriñ la am muy Mawlana Cheikh Ibrahim démb bi ñuy denc oustaz ndeysaan levée du corps bi dafa am benn Sénégal 7 dañ ma tàllal micro ne ma ñoom lu leen jaaxal mooy mobilisation bi ni mu mel nii ñëpp man leen ñii ngeen fi gis ñëpp duñu ay taalibe oustaz naam waaye ñun benn sëriñ lañ am muy Mawlana Cheikh Ibrahim ñun dañoo gëm ni kii ñuy yóbbu di ko denc sax ñun Mawlana Cheikh Ibrahim lañ yóbbu di ko denc ndax mbootu Mawlana Cheikh Ibrahim moo nekk ci moom ndigalu Mawlana Cheikh Ibrahim moo nekk ci moom kon donc programme bi tamit nañ jàpp ni programme mu Mawlana Cheikh Ibrahim la ndax ki ko woote taalibe la te it lépp lu muy def mi ngi koy def ci wane li nga xamante ne mooy mbindam Mawlana Cheikh Ibrahim kon donc kenn amul ngànt ñëw teewul ci li nga xam ne moom mooy programme bi waaye nag programme bi dafa am benn aspect bu ci nekk mooy entrée la donc billet yi boo ñu doon wax tamit billet yi ci ñan la toll. entrée bi daanaka 2000 francs la VIP 5000 juste ko dañ koo def ngir ne première fois ñu ñëw Dakar duñ dem ci benn nit ne ko dimbale ñu pour ñu jël salle bi mais ñun ñooy jël suñu moyen def ko te tamit dinañ déplacé wu ay orchestre pour mu ñëw moo tax biñ commencé programme bi sax man dama ne dama koy def gratuit déggante naa ci suma xarit yu bëri macha allah mais Cheikh Fall mii dafa bokk ci ñu invité na ma déedéet leen def dagg bi lu tax loolu mooy maanaam programme bi da nga cee def ay financement te demoo ci kenn ñu dimbali la ci ay kii mais li ngay def da nga koy def rek après ci laa ne billet yi dama koy def 2000 donc parce que kanam ñu ne leen def billet 2000 VIP 5000 ñu def ko loolu nag moom mooy entrée ci programme bi képp ko soxla mën nga oote ci numéro yi nga xam ne ñu ngi dox ci affiche yi gars yi ñu ngi koy gis mu ngi tas bu baax buñ ci ootee rek dinañ am li nga xam ne moom mooy billet incha allah tuddee neen ko tamit muxaddam yi nga xam ne ñu ngi fii ñi nga xam ne mën nañ leen cee tudd ku ci mel ni Cheikh Mamoud Aïssa Diop macha allah di suñ soppe jënd ku baax moom it tuddee nañ ko programme bi ñu ngi ci oo waa xadaraan bi yëpp ndax xam ne ne buñ ko tuddee rek mooy tuddee nañ waa xadaraan bi ñu ngi leen ci oo bu baax tuddee nañ tamit ki nga xam ne mooy sang Barham Ndiaye macha allah moom it di nit ku baax ñu ngi koy oo di ci oo waa xadaraan bi yëpp moom it buñ ko tuddee rek tuddee nañ waa xadaraan bi yëpp tuddee nañ tamit Chazi Ndiaye macha allah macha allah ba pare ci biir programme bi tamit li ci bokkutoon tam dab ni ci mooy ne wàññeeku oustaz ba bi waaw jël nañ intage décision pour rendre hommage ko ci bis bi incha allahu rabbi te yàlla rek moo tax ñu koy def parce que dañoo gis ne nit yu baax ñoom di leen fàttali seeni jëf warta suulu ba ilaa yawmal xiyaamati ndax seen jëf sax du suulu ba ilaa liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim kenn du ko def muy suulu ci àddina incha allahu rabbi waa kër Baye Mahmoud yi nekk fële Madina Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñoom it tuddee nañ ak gars yu bëree bëri ci nit politiciens yi am na ñoo xam ne tamit tuddee nañ leen ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di oo ci jotaay bi ñiñ tuddee ak ñiñ tuddee xataa Cheikh Abdourahmane Niass doomu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikh Abdourahmane Ndaw ñoom ñëpp ci parrain yi ci lañ bokk Aboukan Ali Thioban suñ doon lim fii ba suba duñ fi jóge waaye ñu ngi leen di oo ci jotaay bi macha allah pour ñu ñëw dooleel si ñu ñëw uyu si ooteeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass maa ngi ciy oo taare bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp mu xaddam yi bawuñ kenn bépp tariixa boo nekk rek ñu ngi leen ci oo marraine yi tamit bokk na ci Seyda Aïcha Mahi Niass ci marraine yi la bokk ak Seyda Aïda bu Baye Zakir Boub ak ki nga xam ne moom mooy Seyda Roqe bu Pape Cheikh moom it bokk na ci ñu dara jaale waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci émission bi di rafetlu ñi nga xam ne ak di gërëm nit ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci programme bi depuis boobu ba léegi suñ sponsor bi nga xam ne sponsor officiel la ci ñun muy Alfayda Voyage
te Baye Cissé jiite ko nga xam ne ñoom mboolem réew boo xam ne bëgg nga faa dem rek boo déggantee ak ñoom di nga am billet te da nga ko am ci njëg bi gën a yomb wax dëgg fa yàlla ñoom it jàpp nañ ci programme bi def ci seen doole dëgg sax wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm bu baax a baax incha allahu rabbi Barhamiennes TV tamit Seydi Omar ak sang bi baax na ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi ñi ngi gis tamit seen liggéey ci Fayda Mawlana Cheikh Ibrahima Niass li ngeen jëndee seen matériel yi nit moo leen koy jox mais seen góorgóorlu moo tax ngeen am ko te boo leen ñëwee di liggéeyal nit ñee leen koy def ci anam bi gën a yomb yàlla fayante ak yéen ci zaahir ak ci baat incha allah. jërëjëf Cheikh Baye bi tey vraiment kontaan nañ xam naa ne bëgguñu sax émission bi jeex waaye tamit problème temps lañ am te it vraiment wax liñ fi wax mënuñu waxaat lu ko ëpp waaye damay wax rek ne faydu bi man ñiñ tuddee programme bi rek ku ci mel ni Cheikh Mamour Insa rek xajuñ ci salle bi ku ci mel ni Sangu Barham Ndiaye rek xajuñ ci salle bi ku ci mel ni Cheikh Aziz rek xajuñ ci salle bi kon salle bi amatul ngant bañ a fees waaw amatul ngant bañ a fees donc ñu ngi waxaat di fàttaliwaat mbokku taalibe yëpp ne leen ngeen ñëw ñu jàpp ci programme bi te xam ni programme bi sunu programme la comme ni nga ko waxee rek Cheikh Baye bi tey Barhamiennes TV incha allah dana ñëw Omar dana ñëw def ci reportage boo xam ne bu mucc ayib lay doon incha allah bu image yi génnee ñëpp dinañ kontaan vraiment ñu lay wax ne la kontaan nañ ci collaboration bi nga xam ne collaboré nga ko ak Barhamiennes TV di wax ne chaîne bi nag seen chaîne la li koy doxal mooy ngeen dem bës ci li nga xam ne mooy abonné bi tey programme bu xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi tamit ngeen dem apprécier ko incha allah rabbi nii rek la ñuy dëkk ak yéen képp ku am programme ci pays bi boo ñu contacter boo ñëwee ñu def plateau spécial waxtaan ci sa programme waxtaan yow mi nga xam ne yow yaa aye programme bi wax sa bés bi nga koy def wax ci préparation bi ni nga ko bëggee doxalee boo ñëwee ubbil nañu suñu buntu ñun waa Barhamiennes TV di ko wax nag ci ñëpp bàyyiwuñ kenn amuñu xàjj ak seen ak benn muxadam wala benn daayira wala benn taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima yéen ñëpp xaj ngeen ci biir ndax Barhamiennes TV mooy chaîne bi nga xam ne moo xew ci jamono mooy chaîne bi nga xam ne moom la xale yi safoo ndax li nga xamante ne sama jinne caméraman bi mu ngi koy def muy Omar di def ay montage yu doy waar ay image yu yéeme vraiment képp koo xam ne jokkoo nga ak Barhamiennes TV rek di nga am satisfaction totale donc ñu ngi lay gërëm di gërëm sa manager Cheikh Fall xam naa ko bu baax ci plateau politique yi laa koy gën a gis muy def ay développement yu am solo mais moom it yàgg na ci faydu ku baax la ci mbirum organisation dama koy gis tamit ci daayira Cheikh Mamour Insa moo yor li nga xam ne moo jëm ci organisation yi di gërëm ñi nga xam ne ñoom nga àndal ak sa sniper bi tamit macha allah sa sniper bi moom it Aliou Badara maa ngi koy siyaar bu baax sànq ba léegi mi ngi jël ay image mais nag après moom comme li nga waxoon rek dinañu wax li muy jël fan la koy dugal macha allah ñu ngi kontaan bu baax di am mbégte ak kontaan neen bu baax jërë ngeen jëf kàddu tàggatoo yi dara lu dul di gërëm képp koo xam ne rek xelaatam ak appelam ak yëpp ñu ngi ñëw ci programme bi waaye di lancé waat appel di o taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bàyyiwuñ benn këru diine den wax programme bi samedi la incha allah te dafay am bu soobee yàlla am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy laajte ndax dina am wala du am guddi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñ lu ko gën a màgg dina am bu soobee yàlla incha allah rabbi le 12 août incha allah fii ci Saly Cissé di gërëm ñi nekk ci organisation bi ñëpp su ma limee juum waaye rawatina waa Kaolack yi maa ngi leen di gërëm Seydou Omar ñoom Cheikh Cissé Baye Seck Mahmoud ak ñi nga xam ne ñi foofu yëpp di ci jàpp suma rak xarit bi tey ak ñoom dadigee waaye tamit di gërëm sama gars yi nga xam ne mooy waare xabul kibaar rawatina Moustapha ñi nga xam ne moo nekk ci xalaat liggéey bi ak ñi nga xam ne ñu ngi may aw ñëpp boobu ba léegi bi ñu ko jàppee ñu ngi ci répétition yi liggéey fi ne nii pare neen di xaar samedi jot incha allah li nga xam ne liggéey nañ ko ñu ñëw béglante ko ak jaamu yàlla ñi nga oowaat taalibi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp di nuyu suma rakk sama ustaaz muy xaafis bi tey maa ngi koy ziar mooy bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci ñëpp macha allah